Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. tey nag dañuy continuer ak yéen ci fi ñu yemoon ci wàllu adjectif ñu jëloon ci wala ci wàllu grammar bi commencé woon ko ci noun yi demoon ci li nga xam ne mooy verbe yi ba tolloon ci li nga xam ne mooy adjectif yi ak ci yoon buñ ko doon defee pour nga gën ko comprendre. dañu continuer ak yow ci yenn adjectif yoo xamante ni lu bari lañ ko jëfandikoo muy ànd nag ay exemple yoo xam ne moo lay dimbali pour nga comprendre ko. bu ñu paree ci loolu am lu ñu leeral lu am solo ci li nga xam ne moo aju ci adjectif ak règlement yi nga xam ne lay ànd ci jeexantalu vidéo bi incha allah. bi ñuy jiital ci loolu muy short buñ ko waxee ci anglais mooy gàtt. short exemple ci short pour nga mën ko comprendre bu ma ne I am not short I am tall man gàttuma de man dama njool I am not short I am tall. beneen bi mooy large mooy yaatu comme big rëy si jëmm waaye large ba léegi rëy lay tekki maanaam yaatu comme ma ne we live in a large city ñoo ngi dëkk ci ville bu yaatu ñoo ngi dëkk ci ville bu yaatu. beneen bi muy tool moom nag mooy contraire bi ñu njëkkee woon muy njool muy gudd bu dee ci jëmm muy njool ba léegi muy tool exemple ma ne I can't climb on the tall tree mënuma yéeg ci garab bu gudd climb mooy yéeg ci. beneen bi muy long tim day am ñaari déggin benn bi muy yàgg bu dee ci jamono waaye gudd bu dee ci jëmm exemple ci ñaar yëpp boo mu ne how long does it take me to Sénégal mooy lan mooy doxu fii ba Sénégal ci yàggaay fii ba Sénégal. wala long time no see mooy gëj nañoo gisante de long time no see. bu ne it is a long journey mooy tukki bu yàgg la a long way mooy yoon bu gudd. ok kon long mooy yàgg wala gudd. beneen bi muy same mooy même comme yemoo wala benn ñaari de benn lañu buñ ko bëgg wax same la ñuy jëfandikoo comme ma ne we live in the same city mooy ñoo ngi dëkk ci même réew ñoo ngi dëkk ci même réew muy we live in the same city. beneen bi mooy young mooy contraire old ngi ñëw young mooy ndaw du nag ci jëmm comme ci yàggaay aussi comme my young brother sent me a message mooy sama rakk bu góor yónnee na ma bataaxel donc young brother mooy rakk bu góor. contraire bi muy old mooy mag old mooy mag wala yàgg moom itam comme lan my old brothers are coming soon mooy samay mag yu góor ñoo ngi ñëw ci kanam. baat yi nag exemple yi pour nga comprendre baat bi dëgg-dëgg la pour boo koy lire ci benn texte nga comprendre ko wala boo ko bëgg a wax. beneen bi muy empty mooy vide mooy loo xam ne amul dara lu waroon a fees amul dara loolu mooy empty comme ma ne my pocket is empty there is no money inside mooy sama poos daa vide amul xaalis ci biir. ok contraire empty mooy full mooy fees mooy lu fees exemple ci full comme my stomach is full of water I can't breathe sama biir daa fees ak ndox ba mënuma sax nokki wala noyyi donc full. cold mooy sedd boo ne nag I have a cold mooy dama soj waaye am cold mooy dama sedde comme ma ne the weather is cold no one is going out jaww ji di daa sedd moo tax kenn génnul. wala hot mooy lu tàng mooy contraire cold hot mooy lu tàng hot comme ma ne the lunch is delicious but it's hot añ bi neex na de waaye daa tàng is hot mooy daa tàng. beneen bi wala ñaari baat yi bi ci njëkk muy first mooy njëkk waaye last mooy mujj ñoom itam bu nekk dañ ci indi benn exemple ci phrase pour nga comprendre ko
bu mu ne come behind me, I am the first in the queue. Kaay sama ginnaaw wala kaay ma ginnaaw man maa njëkk si rang bi. Come behind me. Okay, wala ma ne la please wait a while, you are the last one. Xaaral nag, xaaral ab diir, ndax yow yaa fi mujj nag. Wait a while mooy xaaral ab diir. Wait for me mooy xaar ma. I am waiting for you mooy maa ngi lay xaar. beneen bi muy low mooy wàcc wala mooy wàññeeku. Lower contraire high maanaam lu jëm ci kaw. Exemple bu mu ne your voice is low, please speak louder. Your voice is low, please speak louder. Sa baat bi daa wàcc de, waxal ci kaw waay. Okay, let's explain something. Remember, fàttali ko nañu leeral dara fii nga bàyyi ci xel bu baax. léegi gannaaw ba ñu amee ay exemple wala ay mots lu des mooy wax la nag lu muy bari nan lañ koy former. dafa am loo xam ne du mës a ñàkk ci adjectif. dañuy xool li nga xam ne moo nekk tur bi nga xam ne la ñu bëgg a melale mbir. bu dee benn la bu boobaa is la war a jël bu dee ci temps bi present la. bu dee nag du benn yu bari la are la war a jël. bu dee yow la ci yow la aju I am ngay njëkk a wax doog a wax loolu. déglul bu baax li may wax. da nga ne liggéey bi dafa jafe. liggéey bi loo ko mën a tuddee work wala job looy wax doo wax are difficult, da nga naan is maanaam the job is difficult mooy liggéey bi dafa jafe. léegi da nga bëgg a wax ne jigéen ñi wala jigéen ñi ñoom dañoo compliqué, da nga naan the girls wala the women. looy wax is wala are, da nga naan are complicated, dañoo compliqué. léegi boo bëgg a wax nag ne yow yaa melo bi ci yow la. exemple yow da nga sonn, lay wax I is wala I are. non I am. donc moo tax verbe to be boobu mënul ñàkk ba léegi ñu waxaat ko pour mu gën a leer ndax moom mënul ñàkk ci benn adjectif. lu muy bari ci comparaison yëpp dafa war a ñëw. ndax buñ ne Sénégal is a nice country, Sénégal réew mu neex la wala réew mu rafet la. Nice is a nice country. bu ñu bëggoon a wax beneen mbir wala ñu ne Dakar is the nicer than, fan laa koy comparé sax, than me. Dakar moo ma gën a rafet. Dakar is the nicer than me. gis nga foofu tim is ñëwaat na. waaye bu ñu bëgg a waxaat na aussi Dakar moo fi gën a rafet. Dakar is the nicest city. donc is gi du ñàkk bu fekkente ne li ñuy comparé benn la. are gi du ñàkk bu fekkee li ñuy comparé ba léegi lu bari la. kon ci méthode maanaam ci yoon bi ngay jaar ne bii rafet na bii ko gën a rafet bii moo ci gën a rafet. ñett yooyu yëpp is bi moom mënul ñàkk bu fekkee ne benn nombre la. waaye are bi mënul ñàkk bu fekkente ne yu bari la. bu dee yow la yaay comparé sa bopp ak ñeneen. exemple nga ne I am good, man baax naa. I am better than you, gis nga maa la gën. I am the best one here, man maa fi gën. kon yooyu yëpp ñett yëpp ba léegi I am gi gis nga ne mënul ñàkk ñëw na. loolu tax loolu tamit dafa jar a fàttalil que ne adjectif doo commencé ay rek andi ko. boo commencé ay xamal ne ay ak am ñooy ànd nga indi adjectif. I am happy, dama kontaan. boo commencé we xamal ne we ak are gi ñooy ànd ba pare nga doog a am kii bi dañoo kontaan. We are happy. waaye boo commencé ne they xamal ne they ak are ñooy ànd looy wax they are happy. boo commencé you xamal ne you ak are ñooy ànd nga doog a indi li nga bëgg a wax you are good wala you are happy. waaye boo commencé ci is he kon wala she wala it xamal ni is mooy doog a ñëw ba pare nga doog a indi li nga bëgg a comparer. moo tax ma def ko nii pour indi ay quelques exemples waaye bu ñu paree ma leeralaat la ne la mënul ñàkk nag adjectif lu muy bari soit mu nekk benn syllabe wala ñaari syllabe wala ñett. loolu amul ci importance. li ci am importance mooy dañuy xool ba xame he la ñuy wax wala she wala I wala we wala you wala they wala Abdou wala Kumba wala Abdou in Kumba. ñu doog a xam nag ne is la war a ànd ak wala are la war a ànd ak wala am la war a ànd ak. Thank you. Bye bye.